su ko defee mbokk yi ñu ñëw ci ñaareelu xaaju waxtaan wi nga xam ni moom lañ doon jagleel ab leeral rek ci kàddu yoo xam ni sunu mbokk Mouhamadou Lamine Sall da ko yëkkati woon. bala nuy tàmbali bi ñu am lu ñu doon bëgg a leeral ndax dégg naa ñu ni am na nit ñoo xam ni dañuy jéem a campagne defi pexe ngir chaîne bi am jafe-jafe loolu ñuy wax coup d'épée dans l'eau, jël sa xeej di ko jam ci biir ndox. ala kulli xaal nee ñu dañuy def ay j'aime pas, maanaam baaraam boobu jëm suuf. loolu nee na lu mu gën a bari dana tax chaîne bi impopulaire, maanaam chaîne bi ñàkk bayre, ñàkk nangam. loolu moom wax dëgg yàlla taxuñu woon a jóg ci mbiri chaîne. waaw su fekkee ne nag loolu moom jaayante doole la, chaîne bi moom sama chaîne la, maa ko ubbi, maa ko fexe ba mu agsi fii ginnaaw yàlla ak seenug jàppale. kon lu ci sikk wala mu ayib ci léegi dootul sama càggante, day doon sunu càggante ñun ñëpp. yaakaar naa ne nun suñu taxawaay mooy fexe ba aar ko, ba daal ab saay-saay mën a bañ a jóge ca àll ba di ci tàbbal loo xam ni neexuñu. kon ñoom bu ñu mënee def safaanu j'aime, ñu fexe ba ñun tam gën a baril suñuy j'aime, ba ñu xam ni bu ñu gisee téeméeri ñàkk j'aime dañu fa gis juróomi junniy j'aime yoo xam ni yii dana ko wecci. yaakaar naa ni loolu ku am 40 000 abonnés loolu warulaa jafe su fekkee ne la ñuy wax dëgg la. kon daal forcé wuñu kenn ci dara nag it. liit nag parenthèse la woon rek ndax dama ko dégg ñu koy wax, ma ni kon naa leen ko àggee. suñu ñaareelu tomb bi nga xam ni suñu ñaareelu waxtaan wi mi ngi jëm ci ba tey waxtaanu suñu mbokk Mouhamadou Lamine Sall, di boroom xam-xam bu àddu ci mbir moo xam ni mii nag mbirum réew la. kon liñ ci jëkk a wax ci première partie bi ku ko seetaan di nga ko xam. deuxième partie bi dafa ubbee ibaada ak xidma. ibaada mooy jaamu yàlla ak xidma mooy liggéey. mu faram-fànce ko faram-fànce goog xam nañ ne ibaada mooy jaamu yàlla. yàlla moom ibaada moom yàlla rek lañ koy defal. mooy xeeti jëf yi nga xam ni ab jaam moo ko yelloo ak boroomam. loolu ba tey mi ngi dellu si ci waxu Ngagne Demba Touré ja ba muy wax naan jële fi jaamu nit indi fi jaamu yàlla. mu bëgg a wane ne kon jaamu gi nga xam ne moom la ñuy mën a tudde jaamu nit mooy xidma. loolaat du tudd jaamu. xidma bi ci jëkk mooy day ànd ak coobare. day coobare lay doon, waaye day ànd ak njëriñ ci lu wér cëng. ki koy def da koy coobarewu, waaye day am lu mu ciy xaar. am na toujours loolu tubaab di wax contrepartie luy dikk dellu si ci moom. bu fekkee ne njëriñu ñépp la, xidma lay tudd. masalan tey bu ñu xëyoon ni nañu bale koñ bi, su boobaa da nga ci am tuyaaba ju jóge ci suñu borom ndax njëriñu ñépp. waaye da nga ci am njëriñit nag mooy koñ bi dana set, te set googu sa njëriña. kon leneen loo xam ne lii doomu aadama da koy def muy jur njëriñ, nga xam ni contrepartie la, damaa def lii am lee, loolu mën nañ ko tudde xidma. kon sëriñ bi nekk ci dëkk masalan di fa jàngale, waa dëkk ba amuñu luñ ko fay, ñu defaral ko toolub àllarba. bu àllarbaa ñu dem ca toolam, ñoo koy joxub jiwu, ñoo koy bayal, ñoo koy bayaatal, ñoo koy defal ba wëlbati ko jël meññeef ya teg ci loxoom. loolu xidma la, waaye njëriñu ñëpp, ndax xale yi ci dëkk bi mooy jàngal seen doom. kon xidma mën naa yaatu. ouvrier xidma la nekk, waaye liggéeyam bii ci lay amee tedd nga. kon lim koy jural fii, loolu mooy xidma. waaye su fekkee ne xidma mooy kaay liggéeyal ma, jàngaluma la, joxuma la alal, dundaluma la, joxuma la nga lekk, joxuma la nga naan,
lu dul daal kaay xëyal ma kaay gontal ma, loolu njaama ko tane. ndax jaam bi nga yor ci sa biir kër mu lay xëyal di la gontal sañ ta bañ, bu añ jotee da nga ko jox mu añ, bu reer jotee nga jox ko mu reer, bu ndékki jotee nga solal ko yére. kon kuy liggéeyloo nit te amul contrepartie bu mu mën a teg loxoom bu wér cëng, lu dul da nga koy dig naan ko ëllëg ca kanam suñu borom, loolu moom ay nax la gën a jege. ay nax la gën a jege. nit da nga koy defar digganteem ak boroomam, defar goo xam ne gii daf koy wóor ne bi mu tàbbisee ci say loxo ak bi mu ci toogaatee ab diir dana xam ne am na différence ci jëfam, ci waxam, ci comportement. loolu mooy ak defar. kon ibaada ak xidma loolu moom yaakaar naa ne lu leer naññ la ci anam woowu ñuy wax. bu ñu ñëwee nag ci su fekkee ne Ngagne Demba dafa wax ni jaamu ku dul yàlla lañ fi bëgg a jëlee, nga ne loolu jarul sos parti. xanaa moos kay day doon benn tomb ca biir parti ba, ndax yaakaar naa ne li mu wax mooy li nee na fal président mooy li gën a tuuti ci seen programme. yaakaar naa loolu, ndax programme moom du doon benn objectif rek, du benn taxawaay, du benn bëgg-bëgg. te it ku ci gis maanaam ay xeex loo xam ne lii daf fee amoon te jaaduwul, yaakaar naa ne ku dugg ci parti booba da nga fa fekk wirgo wu ne nga fa, yaakaar naa. te keroog ba ñuy def seen mbooloo moomu ñu tuddee, defe naa moo dàpp lañ ko tuddee su ma juumul, amoon na fa ay nit yu fa waxoon loolu. waaye am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne ñii ay tiijaan lañ, ñii ay murit lañu, ñii ay ibaadu lañu, ñii ay, yaakaar naa ne wirgo wu ne dañ ko fa fekk. rawatina nag ci ndaw yi nga xam ni ñoo nekk ca biir bërëb ba. kon su fekkee ne nit dafa wax ay kàddoom, yow nga ne danga koy delloo ca la Ali ibn Abi Talib waxoon, kalimatul xaq urida biha al baatil, wax dëgg yàlla dafay daal di bëgg a doonuk tooñ. ndax xamuloo lan moo nekk ci xolu nit ñi, xamuloo lu nekk ci xolu nit ñi. kon ñoom bu ñu waxee ne nangam moom la ñu jublu ci suñu wax, nit daal bu la nee nangam laa jublu ci samay wax, jàppal la mu la ne moom laa jublu ci samay wax. loolu nga xam ni moom la wax nañ ko doyloo rek. bu ñu demee nag ba ca action ba ñu gis mu def leneen, nii ñu taxawee di xeex lenn lu mu mën a doon, su ëllëgee ku fi indi leneen lu dul loolu foofu raddun rek lañ koy def. ku fi indi lu dalul sunum xel ak ku mu mën a doon ci jëy jamono ak jeneen juy ñëw, ñaar nga fekk ñu fi wala nga fekk fi keneen ku laan na duni. wax ji nga xam ni moom nga wax ni moom la Ngagne Demba wax ni xeex bi ñuy xeexloo xale yi lislaam la, xëy na kay wax mën naa dëng, nit ñi di juum di wax rek di jabbase yoo xam ni bokkul. waaye nag taxaw sàmm say yelleef ak say xàq moom wax dëgg yàlla ci santaaney lislaam la bokk, ci santaaney lislaam la bokk. rawatina ci ay ndaw ñoo xam ni ñi dañoo nekk cim réew moo xam ni ñi ñoom seen avenir dafa lëndëm këruus, te li ko waroon a nit ñi yor li koy taal ñi ngi ko dugal ci seeni jiba lànk ne duñu taal mu niitu. ñooñu ñàkk xeex ga mooy contre l'islam, waaye xeex gi moom dafay fekki santaane l'islam. l'islam daal santaanewul ñu lay mbaañaxee, di la néewal doole, di jalgati say xàq, di la tooñ, di la toññar bi, di la jaay doole nga bank say loxo toog naan dogalub yàlla la, bés bu ko yàlla jeexale mu jeex. loolu du l'islam, déedéet, yàlla waxul loolu, yonent bi santaanewul loolu. alal ji nga wax ne tamit na alal ja nekk ca trésor du alal du ñuy séddoo, loolu dëgg la. waaye soo toogee gis ñu koy dugal fu dul foofa, nga sañ a yuuxu kañ ca kaw a kaw a kaw nag. kon alal ji ñuy wax naan suñu alal la, waaw rawatina nag ñi nga xam ni ñoo koy jalgati, yow da nga leen a joxoon ne leen am leen defal ma ci lii.
état moomul alal ji de da nga ne état ko moom, du alalu état, alalu askan la. baadoolo yi ñoo jël seeni ñàkk dajale ko jox état ne ko jaaraleel ñu fii suñu alal, defal ñu fii suñu alal, lii lañu bëgg ak lii lañu bëgg. kon bul jaawale sax ñaar yoo xam ne yii dañoo bokkul. du état mooy defal nit ki service ba pare dikk jël ci moom impôt. demewul noonu de li ñuy joxe ñu koy tuddee masalan impôt galak, loolu du caageenu état daf lay defaral ay tëli ba pare ne la jox ma lii. déedéet, yow yaay jël sa alal ne ko defal ma ci tëli, yaay jël sa alal ne ko defal ma dispensaire, yaay jël sa alal ne ko defal ma ci léeg lii. waaye natt ko rek xoolal fii ak indépendance ak léegi, indépendance 1960 ak léegi, li jóge ci ñàkku baadoolo, waaye li jóge ci alalu réew mi loo xam ne lii tey jii waruñoo waxati waxi dispensaire, waratuñoo wax waxi école, waratuñoo wax waxi hôpital, waratuñoo wax waxi faju ak wér. leneen la ñu waroon a toll. réewi tubaab yi ñoom loolu romb nañ ko di dem bu yàgg. askan jël seen alal jox ko état nga ne état ko moom, loolu moo rey ñu bare. moo tax état di mën a jël ci alal ji di woo ay nit di leen ko bokkal, ñooñaat jàpp ne alalu état la. état def na dëngte. mani la ba ci nga fekk nit kenn ci réew mi rek nga seppi ko yóbbu bitim réew di ko faji rek, état amu ci droit. déedéet, xanaa kay dañoo nekk ci réewum wëndëng rek, nit ñi def lu leen neex, ñi ci des toog di leen seetaan. kan moo ma gën a yey man ci dem faju ji bitim réew su fekkee ne faju ji rek la? kon la waroon état mooy créer condition yu baax yoo xam ni ku feebar doo génn dëkk ba nga juddoo, doo génn dëkk ba ngay dund. fii ci Sénégal ngay dégg ñu naan ba tey radiothérapie da ngay dem Ndakaaru wala Touba wala feneen. radiothérapie, waaw waliyaasu billah, ka am feebar bi moom te nekk à des centaines de kilomètres, moom nu muy faju jee? état bu dëng moom ku nekk ak moom faaw ngay wax ca kaw di yuuxu, lu ko mooy la bon dana la dal. waxi Cour des comptes nag moom mënoon nga ci bañ a àddu ci réew mii ñu nekk. su fekkee ne waxi Macky Sall agsi na ci sa nopp nga dégg ñu ne dossier yu bare moo ci teg coñcoom, waroon ngaa éviter wax ci waxi Cour des comptes. ndax réew mu ñuy tegi conco mooy ñañu épinglé, baatu épinglé ni leen nuus bind leen ci seen ay këyit, ku ñu fi tudd rek am na lu leerul ci sa gestion. Cour des comptes ñaata contrôle lay def, ñaata kenn dafa xam nu mu toll. te néew na ci yoo xam ni day jar ca rapport ba ñu cay dellu siwaat, parce que dañuy xam ne ay erreur purement humaine la yoo xam ni mënta ñàkk ci mbir mi. xaalisu Covid bii nag doo mën a déggoo li ci xew, te du lu ndaw. ndokk yàlla na dund ñun ñëpp fekke ko ba jamono agsi ba ñu mën koo leeral. su boobaa ngay gën a jommi, xëy na nag ñàkk jàng français gi wala nga ñàkk ku la liiral moo tax ngay wax li ngay wax. lu ni mel musta am ci xeeti ñaawteef ci li ñu bind bokk. waaw nga ne njiitum réew bu deful lu mu war a def dañ koy laaye biir. waaw day fekk xanaa nga mën a jot ci moom, dafay fekk mu naw loola, dafay fekk li ngay wax moom mu mën koo déglu mu am ci njëriñ. waaye kuy def je m'en fous, da ngay def je m'en fous. aaya alquran bii nga xam ni moom nga wax, man dafa mel ne damaa déggul ni nga ko firee, dafa mel ne dégguma ko. ñaari kuréel yoo xam ne dañoo gëm yàlla bu ñuy xeex, nee na nga leen atte. bu ngeen leen attee am kenn ci ñoom ñaar ku ne bëggumaa taxaw, ay wi du fi yam, nee na nga dem farak ka lànk ne du wax jàmm, ka lànk ne du wax jàmm nga contre ko dem taxaw ak kële. nee na ngeen xeex ak moom parce que jàmm jooju ngeen bëgg. nee na ba kee ñëw fekk si leen ci li nga xam ne lii moom mooy jàmm ji. nee na bu dikkee nag ne la acca d'accord naa ñu waxtaane ñu juboo, nee na nga defar seen diggante ñoom ñaar.
loolu mooy unsur axaaka zaliman aw mazluman. waaye nag nan ngay àttee fii réew mi toll ak tooñ gi, kan ngay jàpp ci loxoom, ki ñu jël alalam lekk ko, ki ñuy noot di ko bundu xataal, ki ñuy xiifal, ki ñuy faju, ki nga xam ni moom fajuwul, ki ay doomam jàngul, wala moom ki ko yóbbee moom ngay waxal, wala kan ngay waxal ci ñaari kuréel yooyu. kon fi ñu leen di xaar mooy bu joxoñ baaraam di am ñu seet boog sax kan lañuy joxoñ kilifa. waaye rawatina kilifa diine liñ ko doon xaar mooy nga wax ak buur ci xàqi askan wi, ni leen ne buur ak ñoñam dimbali leen ñi, yërëm leen may leen jàmm, sàmmal leen seeni xàq. bu ñu ca wasloo seen àq ba fa mu yam, askan wi bëgg a yëngal nga jóg ne askan wi ay la yëwan nag, xam leen lu bopp àttan. à l'impossible nul n'est tenu. ñii kat waslu nañu àq, def nañu li ñu mën, kon yéen tamit riggal leen, comme buur def na kéemtalaay kàttanam, na ngeen riggal may ko nag moom itam mu liggéey. loolu la ñuy xaar kilifa mu def ko. waaye man li ma gis nag mooy fóotal mbët lànk ne doo roccil bar. xadis bi nga wax ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen safalee seen buur ba noppi, nee na bu waay jógee ni da koy folli wala da koy ngeen jàpp kooka rey. loolu day jàpp na yaakaar ne dana soxla tuuti faram fànci xanaa. bu ngeen falee seen buur, jël seen moomeel jox ko, jël seen alal jox ko sañ-sañ yi, jox ko pouvoir yi mu war a am yépp, ne ko am liggéeyal ñu, mu nekk ca di nabi di jéem kéemtalaay kàttanam ba askan wi xam ne kii li ñu ko sant mi ngi ciy def li ko war. bu benn waay jógee fële di jaay doole, wala muy waneeg njëbur, wala mu bëgg foqati nguur ga, wala moom xolam seddul ca pal ga, kooku tampi su bëggee yàq li nga xam ni moom la ñépp bokk, kooku nit ñi dañuy taxaw jaayanteeg moom ba fu mu yem neex. waaye safaan biit am na, kooku su fekkee dañ koo war a rey, waaw nan la ñuy def ak buur bi nga xam ni moom dañoo jël alal jox ko sañ-sañ, jox ko lépp li nga xam ni mooy doxaluk nguur, mu ne tong ca kaw di nguuru, di def lu ko neex, di wax lu ko neex, di jalgati xàq nit ñi. xanaa moom it xanaa dañ ko waroon a rey moom. kon bu ñu waree rey kee rek war nañoo rey kii. loolu nag moom yaakaar naa ne say wax dana ko leeral. kon kàddu yi may bëgg a wax nag ci sa gémmiñ laa ko déggee woon, nga ne ci gémmiñu Sëriñ Abbas rahmatullah alayhi nga ko déggee. nee na jàmm lu ko waay jënde jar na ko ba mu des ñàkk fayda. loolu laa gëm man. jàmm daal du caagéenu dangaa falu buur, li muy nguuroo baaxul, toppatoowul sa yitte, toppul nga ne da ngay toog xaar ko ba élection jot, doo wax, doo yëngu, doo wax lu la naqari, doo ko exprimer, nga toog ba élection jotaat nga sanctionné ko. noonu du doxe noonu. àddina weesu na foofu. kuy jalgati fa mu jalgatee nga koy joxar bi baaraam, mu xam ni cin bu naree neex dana ba baxee xeeñ. 2005 boo ko joxee mu tàmbalee saboté jëm 2010 nga ne patt noppi di ko seetaan. loolu wax bu yenuwul maanaa la. ndaw ñi nag moom man jàpp ma ne dañoo nekk ci position arbitre. ñoom àttewuñu, ay position lañu am jël ko, ñii farfee ñee farfee. ki waroon a àtte mooy boroom xel yu rafet yi, boroom xalaat yu rafet yi, ñu mën a wax ci yàlla lu rafet, ñu mën a wax ci àddina lu rafet, ñu taxaw àtte bu maandu, kenn ku ci nekk ñu wax la lañ la war a wax. loolu moo doon position nit kuy defar. baatu daawa nag soo ne ku ko romb rek ci jihaad nga jëm,
man de wax dëgg yàlla man loolu mënut a dugg ci sama bopp. nit mën nay nekk ci daawa boo xam ne bii xelam du romb jihaad mukk su fekkee ne teewuñu ko def la mu am droit bëgg ko caa jaayub doole. nit ki daal su fekkee ne dangaa indi condition jihaad ci ni faw booy jihaad ak nit da ngeen dul bokk diine, loolu moom itam wérul. li koy weddi soriwul. ci biir lislaam am na jihaad diggante ay jullit. fitnatul kubra nag defe naa ne yaa ma ko gën a xam foofu. ay jullit jëlante nañu ay jaasi. loolu day am. ay jullit dañuy jàmmaarloo ci loo xam ne xëy na bokkuñu ca calcul. amaa nag ñi ciy faatu wala ñi cay yàqule wala ñi ca kooku mooy dégâts collatéraux. loolu mook àddina ñoo mës a ànd nag moom. man gis naa fi ñoo xam ne ñii su dee wax rek kay wax xale yi toj. gis naa fi ay gendarme yu sànni grenade ay militaire wala policier ci oto jàmbur wala ci biir kër jàmbur am ñu fa feebar. loolu am na. kon loolu li tax waxuñu ko boolewuñu ko ci dégâts yi. bi may àggale sama kàddu nag mooy nga ne ku jàmmaarloog état soo deewee dangaa xaru. ku jàmmaarloog état soo deewee dangaa xaru. kon xanaa dangay dellu ci taarixu islaam am ñoo xam ne ñii jullit ñi ay shuhada lañ leen jàppee. parce que dañoo fekk état yu jubadi yu dëng ñu ne leen du ñu ànd ak yéen. ñu fekk ne état yu dëng. kon état boo xam ne bii état nooteel la. état boo xam ne bii état def lu ko neex la. waaw kon xanaa léegi ña ñu jàppoon njaam yóbbu leen Amérique ñu jéngu ba tey ji njaam jeex fa. ña nekkoon ca Afrique du Sud ñu dee ca Soweto ndax bëggoon a dindi loolu état la ñu jàmmaar looloon. kon sama kàddu foofu laa koy yemale. di ñaan yàlla ñun ñëpp mu defal ñu leeru xol ak leeru xel. moom mii sama mbokka sama dëkkandoo la. mën naa ne sama xarit la ndax lislaam gi ñu boole. waaye nag bokkuñu ay gis-gis ci ay mbir. loolu nag du problème mook état àddinaa mës a am. ñoo ànd. li ma koy ñaan daal mooy su fekkee ne loola lu mën a nekk la mu gën a def yitteem ci di yeete, ci di jàngale li nekk cim xelam macha allah ci xam-xam, wala ma ne li nekk ci dënnam ci xam-xam. benn exemple rek, tajwid ni mu tumurankee ci àddina wala boog ci Sénégal gi. Chaatibiya bi lim ci xam ci xam-xam defe naa ne bariwu ci ay moroom. ak ci fiq bi ak ci yeneen jàmbaari fàkk tëdd la ci. kon loolu war na caa mën a génnee loo xam ne lii lu doon amal njëriñ askan wi la. waaye ay position yoo xam ne purement politique, te lii kenn mënu ko weesal ak loolu. kenn mënu ko weesal ak loolu. am nga ci droit, am nga droit farak wala neex. waaye nag sooy farak la neex yow sa taxawaay ci diine moo la mayul loolu. ngay parparloo ak di sànni xeer. déedéet, citoyen yi ngay war a féetal. yow citoyen yi ñuy noot di leen bundu xataal, di leen teg lu jaaduwul, di lekk seen alal, di ko sànk. ñu war a am fu ñu fajoo amuñu ko. am lu ñu war a fu ñu mën a jàngale seen doom amuñu ko. am lu ñu war a mën a faje seeni soxla amuñu ko. ñooñu nga war a faral. sama kàddu gu mujj mooy nit du yàpp pal la xam. seetaan naa fi ay vidéo yoo xam ni yii benn vidéo bu yàgg lool mooy bi ngay woo say mbokk di waxtaan, di wax ci say mbokk, di leeral. boobu baaxul. nit du yàpp pal la xam. le linge sale se lave en famille. problème orphelinat beeg xale beeg loolu weeroo ba ma ca gis man de xaw ma ndax yëg ngeen ko seen yaram, waaye man metti na ci man trop. nit du xas mbokkam. nit du wuññi ay problème famille am. nangul yow nag ku dem weeri, waaye waroo nangu yow di weer sa wàll. ndax su boobaa ñi lay dégg ña cay say mbokk
dootuñu ànd ak yow. waaye rawatina ca ña nga xam ne duñu say mbokk, ndax ku xas sa mbokk jàmbur taxul ñuy wax. kon wax jooju ngay wax soo yaakaaree ne da lay dolli, daf lay féewaleeg ñeneen ñoo xam ne ñii buñ dee ay nit xam ni fa ñu jëm ak yow baaxul. ko defee ñu ngi yemale suñu kàddu fii di jéggalu bu baax a baax a baax, di jéggalu bu baax a baax moom ci boppam Mouhamadou Lamine Sall ñu ngi koy jéggalu, ndax buggumay wax ci nit wax ju yàgg, wax ju bari, rawatina ay wax yu tegaloo yu bari. waaye nag réew mi dul réewum noppi, ndax loo fi bàyyi mu jàll ñu ne jaadu na, loo fi xeet naan jaru ko, lu ko jar léegi ñëw ci say loxo. bu ko defee ñu yemale ko fii ba beneen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.